takum jabar gu metti gi te yoro deureum ñikoy def te ñikoy def te guñu ko fenn bon moi je pense que dafa yiwul rek mais dagan na amul ben bakar bu ci nek ñom ñaar ñep say jabar lañu bu la nexé te ci digg bi tek ki fi day melni xare ba dar dara neew ci yeen da ngeen compliquer diine ji xeyna yiwul amna sax nu ko tubab tuddé waye ñom ñaar ñep lew nañ la doom wa legi pa kenn goos kenn droite ngeen bokku même bed lal ni américain nan bed dina melni xare ngeen xexando xexu sot bilay bëgg na lolu nak takando ñaar bokk ak ñom neek bu ko jotté ngeen len sot len ma sot soto len ma ki di pes ki di mat am ñu lay pad yoy tam quand même oustaz yiwul. Mais je ne pense pas que Pap. Darangichi.